L'année 2011, nous attendons aussi le discours à la nation du président de la République, parce que d'habitude le président de la République se prononçait à partir de 20h. On ignore encore les raisons, mais jusqu'à présent on n'a pas encore le discours à la nation du président de la République. Momar xanaa ñu tënk ko ci wolof rek ak suñu mbokku téléspectateurs yi boobu ba léegi ñu ngi ànd ak yéen daanaka ba 8h desee 15 minutes la ñu ànd ak yéen ak ki nga xam ne moom la ñu dalal di président Macky Sall mu ñëw teew tey ji fii ci biir plateau bi plateau spécial li ñu koy faral di def mais fàttali ne dañoo jël décision comme ni ñu daan faral di def indi lu bees moo di suñ ko seetaanee ci yeneen réew yi bu président de la République di wax dañu jël benn kilifa boo xam ne candidat la bëgg na fi mu toog teg ko mu décortiquer nu discours bi ñu am mébét bu ñu mel teg tey jii kii nga xam ne moo di président Macky Sall am ci mbégte lool mu nangul ñu ko moom it ñu ko ciy gërëm di ko sant ànd ak ñun ci plateau bi ne teg ko fi tamit am na loo xam ne lu tax ñu def ko bi ci njëkk moo di bu ñu seetloo ba mu génnee ci biir parti démocratique sénégalais dawal ak partem di APR ba tey jii seet nañ ne def na ay jéego yu rëy rëy ci wàllu politique bi ba samp li nga xam ne moo di APR nekk tamit kenn koo xam ne bu ñuy génnee ay sondage jàpp nañ ne ci élection présidentielle yi ñu jëm bu jëlul deuxième it wala bu jëlul premier tamit dina jël deuxième maanaam bu deuxième tour di am moom dina ci bokk fala budd loolu la sondage yi di génne ñeen ñi sax dem ba ne mën na gagné li nga xam ne moo di élection présidentielle yi ma ànd ak Momar Macky ngoog. xanaa laaj bu njëkk bi rek mooy monsieur le premier ministre boobu ba léegi ñi ngi xaar discours président de la république bu ñu yeboo ni nag lii néew na lu muy am ci état wala bu ñu yeboo sax ni guléet lan nga yaakaar ni moo ko waral ak yow nan nga ko jàngate jërëjëf Momar jërëjëf Pape Alé maa ngi leen di sant bu baax ci waxtaan wi suñu waxtaan wi sax dafa ala daaw me ni ko gaañ yi waxee ndax dañ ne woon 20h président de la république dana waxtaan ak askan wi ni mu ko faral di defee ni ko président yëpp di faral di defee waaye lii gulet ci doxalinu réew fin d'année discours fin d'année réew mépp di xaar discours à la nation à 20h ba 9h30 ci guddi discours bi pareegul loolu de li muy mëbët moom doy na waar xam naa ne daal nee nañu cin bu nar a neex su baxee dafay xeeñ waaye discours bu waroon génn 20h ba léegi génnul loolu moom day wane ne am na lu sooke am na lu doxul ci mbir mi lan la xëy na dinañ ko xam fii ak suba waaye déjà dafay wane ne réew mi daal fi mu nekk ni muy doxee jaaduwul ndax bu fekkee même waxtu bi nga war a joxe discours mënoo ko joxe parce que am na luy soox kooku day wane ne kon problème yi sénégalais yi jànkonteel surtout dund gu cher gi rawatina jigéen ñi ndaw ñi béykat yi mais surtout aussi immigré yi ak population bi de façon générale xëy na kon ñoom mënuñu dépendre si nguur gi wala ci président bi. alors nan nga dundee atum 2011. 2011 nag nekk na at mu yéeme ci kaw xew-xew yi am ci àdduna bi ba ci Sénégal. ndax nekk na at moo xam ne ci njëlbeen gi la Ben Ali njëkk a daanu mu yoroon nag gouvernement bu dëgëroon. waaye ab chômeur boo xam ne dafa jàng bi am diplôme waaye di jaay fruit nekk amatul benn avenir moom la ñu bund xataal si même pousse-pousse bu muy jaayee fruit mu mer taal boppam. foofu la révolution bi ñuy wax Jasmin tàmbali ci Sidi Bou Aziz muy Tunisie boobu ba léegi nag askan yëpp jóg moomaat seen bopp nanguwaat seen kilifteef mooy souveraineté populaire bi ñuy wax ñu gis ko ci Libye ñu gis ko ci Égypte Moubarak tey mu nga ci kaso ba mu Kadhafi ndem si yàlla dem na ñu gis ko ci Yémen président ba gis ngeen fa mu mujjee ñu gis ko tey ci Syrie xam naa ne fa muy mujj aussi du neex njiitu réewu Syrie ñu gis ko ci Sénégal ndax mois de juin bi ñu weesu askan wi dafa taxaw ne lii du fi amee du ñu nangu ñuy jël suñu deuxième tour di nangu ñuy fal ab président de la république boo xam ni kattan gi yëpp moom lañ ko jox sañ-sañ bi yëpp moom lañ ko jox koo xam ne même boo amee 25% des électeurs mën nañ ko fal au premier tour loolu du fi amee dem ci député yi wax leen ko tey jii noonu lañ taxawee ci conseil constitutionnel ne du ñu nangu ñu jalgati charte réew mi du ñu nangu président bu def ñaari mandat te constitution bi yemale ko foofu naan day am buuña du ñu ko nangu
kon askan wi léegi dafa nanguwaat boppam 2011 nag mel na nu loolu ci àdduna bi yëpp d'ailleurs prix Nobel de la paix sax boo koy xool dañ ko jox askan yi ci ni ñu moomaatee seen bopp mouvement populaire yooyu ba ci Amérique maanaam ci kuréel yi nga xam ne ñoo ëpp doole ci wàllu koom-koom lu mel ni Wall Street nit ñi bañ li nga xam ne noonu la àdduna bi doxee tey kon 2011 atum mbañ la woon te 2012 xamuñ nag lu mu ñu indil waaye daal ñu ngi ñaan yàlla sutura am fi mais surtout vraiment pouvoir bi dem jàmm mën a am ci Sénégal ñu mën a joxaat nit ñi yaakaar ñu am dundin bu gën bi ñuy dundee tey. waaw président gis nañ ni que 2011 at la boo xam ni bëri nga ci lu bëri loo tukki wër dëkk bi. waaw def nga lu mat juróom-ñetti fukki junni kilomètre dem ci lu mat ñeenti junni ay dëkk ak ay gox-goxaat loolu lan nga ci jublu woon xam Sénégal wala mottali sa bànqaas yi nga waroon samp pour APR ci Sénégal gi. waaw loolu mën naa wax ñaar ñi yëpp ñoo waraloon ñu nangu dox boobu muy doxu nemmeeku laa ko tudde woon ndax kat su fekkee da nga taxawal mbir te fas yéene mbir moomu nga dem ba askan wi wóolu la dënk la boppam war nga xam li askan wi dundee war nga ko xam waruñ la ko wax rek war nga xam nit ñi seen jafe-jafe dëgg-dëgg nu mu mel pas luñ lay léebal wala di la ko nettali war nga xam ne nit ñi dëkkuwaay nu mu mel booy dem si ñoom fooy jaar ba yegg yoon yi nu ñu mel dund gi nu mu mel paj mi nu mu mel ak yeneen Sénégal tey ñàkk na ndox ñàkk boo xam ne boo nekkee Ndakaaru doo ko xam doo ko yëg bu ñu la koy wax sax da ngay foog ay léeb la pourtant lu jafe la ci biir réew mi da ngay gis suñu mbokk suñu jigéen ñi ci kaw gi ba léegi dañuy wëgg maanaam di root yu metti à longueur de journée maanaam seen loxo yi da ngay ñëw ñu ne la kat man duma la nuyu ndax damay bañ xoos la tellement liggéey bi dafa metti moo xam dëbb bi la wala wol wala soq te bés bu ne nga war ko def ndax mënoo dëbb lu bari ndax kon maanaam sunguf bi day ënn faaw nga dëbb quotidiennement pour ration quotidienne te loxo nga koy defee war a wol wala root loolu dafa war a denc ci Sénégal te war na mën a denc réew ndax am nañu moyens yu ñu régler problème mu courant dëkk yi ak moyens yu ñu régler moulins yi ak def ba nga xam ne jigéen ñi danañu def leneen lu bu nekk fi di dëbb di root di wol à longueur de journée waaye danañu am aussi nu ñu liggéey am koom-koom am alal nu ñu gën a toppatoo seen njaboot seen i doom ak seen bopp. kon yooyu moo waraloon tukki nemmeeku. ba tax ëllëg bu ñu ma dënkoon réew mi xam naa vraiment budget bi ni ma koy séddalee dootuma jël ay milliards di ko def ci loo xam ne pour puukare la wala ngistal waaye dinaa fexe li nga xam ne mooy farata ci doomu aadama muy dund gi ñu wàññi njëg yi loolu dina bokk ci mesure yu may njëkk a def pour ma sénégalais yi wóoloo ba fal ma parce que wàññi njëg mu ngi dépendre ci taxes yi état bi teg ci prix yi te taxes yi naka nga mën a comprendre Mali bële nga xam ne fii la ñu jëlee essence bi def ko ci camion dawal ko 1000 kilomètres 1000 kilomètres mu yegg Bamako ñu koy jaay téeméer ak ñaar fukk litre bi Sénégal di jaay téeméer ak juróom-ñetti fukk wala juróom-ñetti waaw 800 francs 900 francs le litre kon loolu daf lay wane kon ci njëg yi ci gouvernement bi la ndax gouvernement bi mooy def ay taxes yokk taxes yi parce que li mu soxla ci doxalin li mu soxla ci ay tukki li mu soxla ci jëndi avion li mu soxla ci ubbi ay ambassade ci am ay ministère dafa diisaay boo xam ne pour mu mën ko def faaw mu teg lu diis ci njëg yi donc loolu la ñu njëkk a dindi wàññi ni nguur gi doxee diisaay bi pour que alal ji mën a dem ci askan wi ci anam yu gën a sell jàppale liggéeykat yi ci mbéy mi ci càmm gi ci napp gi jàppale aussi gone yi ci njàng mi ñu defaraat njàng mi ba nga xam ni wax dëgg yàlla soit nit ki dina def enseignement général wala dina def enseignement professionnel bu koy permettre bu mënul jaar fii jaar fale ba mën a tekki ba pare ñu accompagner ko moom it utal ko financement yoo xam ne vraiment dana mën a am atelier am dana mën a am usine am dana mën a am nu mu liggéey daal entreprise am ba nga xam ne dana ci mën a génn loolu foog naa ne tukki bi ma def ci biir Sénégal ak ci bitim réew jox na ma aussi beneen gis-gis ci réew mi nu mu bindoo ci région yi nu ñu bindoo ci xeet yi nu ñu toogee ci kàllaama yi
ba foog naa ne daal tey jii bu ma xamoon Sénégal ñett xëy na tey gën naa ko xam juróom-benn wala juróom-ñeent. voilà du tere nag toujours da ngay jàng. li askan bi gën a ñaawlu ci réew mi bokk na ci luubal alalu réew mi daf ci bari. ñu ciy xaar képp koo xam ne jël nga nguur gi tey jii ak leeral est-ce que tey jii mën nga joxe ay kàddu yu leer tamit jëm ci askan wi ne bés bu la yàlla joxee li nga xam ne moom ngay wut li ngay njëkk a def mooy saytu yëpp leeral ko. loolu dafa nekk loo xam ne ala budd. ala kulyaalin boo jëlee réew mi bu dee nit ku sérieux nga li nga war a njëkk a def mooy li ñu la jox fu mu toll ak ban état lañ la ko joxe réew mi ñaata bor la yor ci bés bi nga koy jot ñaata engagement la am yu mu war a fay alal ji fi ne ñaata la projet yi ñu def fu mu dugg ak ñaata lañ ci dépensé loolu moom kenn mënu koo bañ a def. waaw loolu nag moom dañ koy def aussi ci esprit boo xam ne pour xam natt bi lan la bu ko defee ñu xam mesures yu ñu war a jël bu amee ay càmbar yu ñu ci war a càmbar wala ay mesures yu ñu ci war a def. wala ay nit yu luubal loo xam ne jaaduwul su boobaa li yoon wax rek ñu appliqué ko. donc kooku moom du mën a ñàkk ci état boo jël bees war nga xam exactement fu réew mi toll ak engagement yi nga xam ne ñoo tegu sa kaw fu ñu toll. dégg nañ la fan yële nga naan jël téeméeri milliards yemale ko ci lu matul ñaar fukki kilomètres loolu du mooy soqali réew. si lu wér. ñu bëri defe naa mën nañ ni kat Macky Sall mi wax lii tey ba ñuy lancé projet yooyu. moom ci wàllu boppam moo nekkoon njiitu gouvernement bi te moo ko lancé. te ba mu koy lancé ci fànn yooyu la ko lancé est-ce que xaarul kay ba génn di ŋàññ cànco yooyu nga xam ni def nañ ko. waaw d'abord pour wax li am bañ koy lancé du si fànn yooyu yëpp la ñu tàmbali woon ak li am tey du benn forcément am na si lu nga xam ne si ñun la tàmbalee waaye li xew léegi ba ñu jox yoon wi maanaam autoroute bi jox ko beneen entreprise bu tudd Eiffage ak conditions yi ñu ko joxee ak na mu demee loolu bokkul ak ñun la ñu tàmbali woon ñun dañ tàmbali woon tronçon bu jiitu ci wàllu financement public boo xam ne il fallait que état bi def ko te ñun dañ doon Sénégal na ko defal boppam pour mu gaaw te it pour ñu won ñeneen ñi ne am nañu capacité bu ñu gungewul ñun ñu démarrer loo xam ne projet bu am solo la boobu appel d'offre bu leer nañ moom lañ defoon boobu Baratal moo ko gagné ak Enan Chine ñoom ñoo nekkoon consortium mooy diggante maanaam Malick Sy ba Patte d'Oie muy juróom-ñaari kilomètres yoo xam ne ak échangeurs yu mag. bu Patte d'Oie bu Hann ak Colobane bon mu ngi toll woon à peu près si ñaar fukki milliards ak juróom-benn waaye dafa amoon ñaari yoon yoo xam ne 2 fois 2 voies la même 2 fois 3 voies si yenn 2 fois 3 voies plus précisément la woon ak surtout ay kuréel yu am solo loolu li ma ci bëgg a wax rek mooy mbir mi Sénégal dañu war a leeral. coût yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee parce que tey jii loolu mooy problème bi bu fekkee da nga jël benn kilomètre autoroute wala tali muy jar lu toll ci juróom-benn milliard wala ba fukki milliards kooku problème jaru ko ci réew yi nga xam ne ay montagnes ñoo fa nekk jaru ko ci réew yi am ndox nga xam ne da ngay def pont wala tunnel ci suufu ndox mi jàll parce que loolu mooy tax yoon di cher mais du goudron bi nii rek parce que goudron boo xam ne amul dara lu fi nekk warul jar loolu. kon Sénégal war nañu xaymawaat doxalin bi parce que bu fekkee loo war a jëndee benn nga jëndee ko ñaar fukk li nga ciy def du bare tey jii boo demee Ségou ci Mali diggante Bamako ak Mali ak Ségou presque 300 kilomètres la daanaka autoroute ba fa nekk 2 fois 2 voies la mu ngi jar presque 175 milliards nga jël Dakar Diamniadio à peu près 33 kilomètres mu ngi ci presque 297 milliards wala 300 milliards xam nga loolu yenuwul maanaam donc foofu lay waxee lan moo waral ñun suñu liggéey chéré noonu alors que feneen fu nuroog ñun mbir mi melul noonu alors que alal jooju xëjoon na feneen wala ñu defoon ci ay yoon am na yoon yoo xam ne diggante Ziguinchor route du sud bi tey ji heureusement avec le projet MCA ñu ngi koy waaj a def mais yéex na ba tey waroon na mun def boobu yoon def Linguère Matam ay yoon yu am solo si koom-koomu réew mi donc looloo waral ñu war a xoolaat doxalin bi ak luubal bi nu ñuy def ba wàññi ko njëg yi état bi am njëg yu wóor loyer ñu xam ne warul dépasser nangam ceeb ñu xam ne warul dépasser nangam carburant warul dépasser nangam parce que dinañ am bu ci nekk suukar noonu meew bi noonu bu si ne dinañu am la vérité maanaam lu leer si njëg yi nu ñu dikkee si Sénégal.